ma joxewuma xaw ma qui a raison qui a tort dugguma ci. déet waay Pape xanaa da nga jox sa position bopp en tant que politicien l'opposition ak pouvoir Ousmane Sonko kan moo am dëgg xanaa. dugguma ci loolu. da nga ci war a dugg nag wax dëgg yàlla da nga ci war a dugg da nga ci war a dugg parce que politicien nga te daa nga dugg ci yu mel noonu lan moo ko dindi. xam nga Sénégal dañoo sawar ci débat de personne. waaw dafa mel ni nag daa mel ni yaayey de cooli de waxuñu ko waaye xam nañ ko. 72 heures patriote yii non loolu kenn attunu ko waxuma la 72 heures mais 24 heures patriote yi kenn attunu ko moom bàyyi boobu lu ci waay di wax na nga ko xam te gars yi ñu ngi fi de te am nañu fulla ak fayda gu mat sëkk am nañu temps bi nag am nañu xam-xam bi am nañu moyens yi foo leen wooñu wuy la. lu waay di wax ci Ousmane Sonko na nga ko xam lu waay di wax ci président Diomaye Faye na nga ko xam lu waay di wax ci seen pouvoir bi na nga ko xam njëla yàlla def ñu ñëw nag au sujet te mooy Ousmane Sonko mujj na génn wax tontu Guy Marius Sagna mais aussi coow li ko waral mooy na ñëw def Ousmane Sonko génn na pour wax ci lan la mujj wax. man sama déclaration de politique générale pare na. te yàkkamti naa lool ñëw foofu wax leen fi ma war a jaar ngir réew mi mën a jëm kanam ak ni nga xamante ne noonu laa gisee mbir mi gannaaw ba ma ci déggoo ak ki nga xamante ne mooy kilifay réew mi di président de la république. mais léegi donte déggoo na ci ak président de la république tamit pour mu dem fa coow li bëri woon na ci te mooy dafa war a sukkandiku ci ay texte pour dem fa waaye léegi bu ñu xëyee dégg Ousmane Sonko ni moom pare na pour def déclaration politique générale te dina dem. Ousmane Sonko fan lay sukkandiku pour dem fa parce que waru fa dem nii rek pour dem mais dafa war a dem selon les textes fan lay sukkandiku pour dem fa fan la koy teg. li ma constitution wax mooy war naa dem fële nga xamante ne mooy assemblée nationale def fa sama déclaration de politique générale loolu moom constitution moo ma ko obligé man premier ministre te man pare naa pour ñëw. mais loolu doonu woon coow li loolu fekkoon na constitution bi moom mi ngi fi woon tege simplement Ousmane Sonko kenn dafa mënu woon imposer pour wax ko kañ lay ñëw. kenn da ko mënu woon jàppal délai foofu la problème bi nekkoon lan moo tax kenn mënu koon jàppal délai loolu du woon ci constitution bi mais mi ngi nekkoon ca règlement intérieur assemblée nationale nan la ko nekkee woon. règlement intérieur assemblée nationale règlement intérieur édition juillet 2021. d'accord. document bi ñoom xam nañ ni faux la te moom lañ jox député yi comme base règlement intérieur te document bi ñoom xam nañ ni c'est un faux pourtant assemblée moo ko. édité. lan mooy faux règlement intérieur bu assemblée nationale bi nga xamante ni assemblée bi ci la doon dox depuis bi ñu sampee 14e législature bi ba tey jii règlement intérieur bi leen tënk c'est faux catastrophique kan moo liggéey loolu gouvernement wu Macky Sall ñoo ko liggéey nii rek lañ fi nekk woon te pourtant biñ ko defee ba noppi terewul ñi waroon wax ci mbir mi ñi ngi ci doon wax taxaw tem ngir ñu dakkal loolu. te mooy ba ñu dinnee poste premier ministre ginnaaw bi ñu dugalaatee poste premier ministre ñëwuñu ci règlement intérieur u assemblée nationale dugalaat fa lay tënk poste premier ministre defuñu ko et pourtant boobu fekkoon na am na ay patriotes yoo xam ni ñi ngi doon dénoncer ngir bëgg réew mi ngir bëgg lépp tege ci yoon coow nañ ca bataille yi pour gouvernement Macky Sall surtout particulièrement Macky Sall taxaw ci mais pëf yoonam nekku ci woon mais gars yi wax nañ ci. bi ñu delloo soo premier ministre ba fal ko le député Mamadou Lamine Diallo bind écrit saisir bi ñu leen distribuer lii ni leen lii mooy le règlement intérieur yéen assemblée bu bees bi ñu fal mu ne ko monsieur le président de l'assemblée maa ngi lay saisir ni la document mii ngi ñu jox de c'est un faux ndax nañ ko modifié woon liñ ci dindi woon kenn voté waatul bi premier ministre bi dellusee indi waatuñu les dispositions yi nga xam ni moom la ñu dindi woon kon nag mënuñu liggéey à partir de ce document. maanaam kon su boobaa faw nga laaj ni lan moo tax ñuy wax loolu li tax ñuy wax loolu mooy boobu Amadou Ba moom la fekkoon mu nekk premier ministre waroon ñëw def déclaration de politique générale mënu ko woon def d'une manière légale parce que kenn tëggaatul woon règlement intérieur u assemblée nationale kon su boobaa it dinañ laaj ni Ousmane Sonko su waxee ni moom day ñëw
def si ko fan la koy teg mooy li waraloon Guy Marius Sagna waxoon na ci lan la waxoon ci bi Amadou Ba waree ñëw pour def déclaration politique générale lan la ci Guy Marius Sagna waxoon. Guy Marius Sagna bi Amadou Ba di ñëw moom it waxoon na ko ni ko monsieur le premier ministre mënoo ñëw assemblée di def déclaration politique générale ndax indiw li nga xam ne moom moo lay may nga ñëw fi delloosiwuñu ko ci règlement intérieur bi donte les constitution bi changé nañ ko fa mais règlement intérieur bi delloo ko. kon nga déggee ci ne Guy Marius Sagna bi nga xam ni tey jii moom moo taxaw ne Ousmane Sonko bul dem wuy ji assemblée nationale parce que règlement intérieur bi kenn defaru ko boo demee doo dem ci légalité mais da ngay dem ci illégal Guy Marius Sagna bi ko wax nii noonu la ko waxee woon démb Amadou Ba kon li muy tegtale mooy waxu démbam ja dëgg la woon moo waral tayit da caa delluwaat bamtu ko jërëjëf Guy Marius Sagna kon léegi Ousmane Sonko moom bu bàyyee ba gaay coow ba noppi mu ni moom dina ko def si parce que fekkoon na mu pare moom pare na psychologiquement pare na techniquement pare na sur tous les domaines moom fekkoon na ko pare tëggoon na moom programme bu professionnel xamoon na ni affaire bi dina agsi te lii lépp dara bettu ko ci jërëjëf Ousmane Sonko mais loolu du wax ji mooy fan lay sukkandiku comme Guy Marius Sagna newoon na Amadou Ba waroon ñëw la taxoon mu ni Amadou Ba mu waroon ñëw parce que mënu woon ñëw loolu ci la sukkandiku ni Ousmane Sonko waroo dem parce que mënoo dem lan moo tax mënoo dem mooy soo demee doo dem selon les textes li ñu wax pour nga dem loolu nekku fa existé wul kon waroo dem kon Guy Marius Sagna waxam jooju ba tey mi ngi taxaw mais kon Ousmane Sonko fan lay sukkandiku pour dem. parce que ñoom ñoo ko war a organiser noo xamante ne dinañ ko voté ci lu mu gën a gaawee ma ñëw buñ ko voté ci lu mu gën a gaawee rek man dinaa ñëw incha allah def li nga xam ne mooy sama déclaration de politique générale. ñoom groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar ñoom ñi doon revendiquer ñëw Ousmane Sonko ñoom ñooy dem assemblée ñu voté waat waxtaane waat règlement intérieur u assemblée nationale réintégré poste premier ministre ak texte yi nga xam ne moom moo koy tënk yëpp su féetee boor man dinaa ñëw kon fii la ko Ousmane Sonko teg parce que tout simplement moom du fawee texte yi moom du fawee règlement yi moom buy dox day dox ci lu légal fii la ko teg te ci lañ ko mës a xam ci lañ mës a gis muy dox moo mës a nekk taxawaayam mais bu fekkee nag léegi ñoom ña ngi ko waroon def imagine toi boobu ba tey 2022 ba tey defuñu ko tout simplement parce que liggéeyuñu gouvernement bi fi nekkoon moo liggéeyul mësuñu nekk ci liggéey ci ay caaxaan ci ay tappale ci ay teg dil ci ay dóor kenn ku ci ne la ko fa bàyyi woon mooy lijjanti boppam profiter naan ci deretu askan wi loo mën foog ni mën na tax nga am jàmm ñoom ñëpp ci seen bopp lañ nekkoon parce que kenn ku ci nekk la yilif gis nga ni ci ndëngatu yu mel noonu la nekk kooku ku ko yilif ca la nekk ba ci Macky Sall ma nga xam ne ñoom ñëpp moo leen yilif gisoon nañ ni moom moo dàkk jalgati moo dàkk fowe moo dàkk profiter ci kaw deretu askan wi mais musul nekk ci liggéeyal askan wi lii moo nekkoon problème bi mooy li waral Guy Marius Sagna wax na ci ku ne wax na ci suñu baay bi suñu maam ji président Doudou Wade wax na ci ñoom bu ñu ko defaraatul ci diggante bi nan la Ousmane Sonko di def ginnaaw bi nga xamee ni dafa war a jàkkaarloog Assemblée nationale ñëpp toog mu doon débat d'idées mu proposer leen présenter leen programme bi nga xam ne moom la am bu fekkee nag ñoom defuñu ko ndax sàggante nga leen jàppoon moo leen jàpp ba tey Ousmane Sonko nan lay def kon pour mën ko def. ci mbooloo moo xamante ne peuple bi dina teew partenaires sénégalais yi dinañ teew ab jury boo xamante ne dina am ay universitaires am ay intellectuels am ay acteurs citoyens yoo xamante ne ils sont apolitiques ñoom tamit dinañ teew. maanaam su boobaa kon dootu leen xaar dootul sukkandiku ci ñoom est-ce que ñoom def nañ li ñu war a def defuñu la ñu war a def la muy firi mooy moom premier ministre duñ ko tardeel effectivement parce que la moo tax duñ ko tardeel mooy ñooñu mësuñu nekk ci liggéey mësuñu nekk ci yitte askan wi mësuñu nekk ci di sàmm les textes et les règlements c'est simple kon nag ñoom nekkuñu ci légalité ci tappale ak i caaxaan lañ mës a nekk moom Ousmane Sonko liggéeyam ay tappalekat ak ay caaxaankat ñuy fowe textes yi ak règles yi duñ ko tardeel kon su boobaa moom dina dajale ñi nga xam ne dañu apolitique intellectuels yi ci réew mi ñi nga xamante ni mooy universitaires yi ñi nga xamante ni ñi ñëpp mbir mi daf leen a concerné pour ñu mën a waxtaanee fan la ñuy jaarale programme bi nga xam ne ci la ñuy tëgge réew mi ci la ñuy tabaxe réew mi ci la ñuy fexe ba
jubal jubbanti bi ñu woote mën a antu ñoom ñëpp dinañ leen woo mu toog def déclaration de politique générale d'une manière sérieuse ci débat boo xamante ni nii débat bu am niveau lay doon. dina wuuteeg débat yi ñu fi daan gis mooy assemblée nationale boo xam ne député ya fa toog Ousmane Sonko wax na ko da nga ciy gis koo xam ni sax day nelaw di nelaw ñuy voté de yëkkati loxo jot rek mu ni bërit yëkkati loxoom kooku xam nga ni toogayam ci assemblée nationale amul benn njëriñ kan moo ñu ko yóbbee woon Macky Sall Ousmane Sonko wax na ko nee na da nga gis député boo xam ni bi ñuy voté sax dèjà moom ma nga ca biti day dugg tombeek ñu yëkkati loxo rek mu yëkkati loxo et pourtant day compter lii Macky Sall moo ñu ko yóbbee woon. ñii rek lañ fi amoon lan lañ mënoon dàggasante lan lañ mënoon ngeen fay gis bëgguma tudd kenn ay xeetu député yoo xamante ni nii doo xam dañoo ñëw foofu pour taaxuraan doo xam dañoo ñëw foofu pour jabbatu doo xaw dañoo ñëw foofu pour taasu doo xam dañoo ñëw foofu pour wane seenu maanaam seen réewande pour wane seen tële pour wane seen irresponsabilité ay soi-disant doomi dof nga fa doon gis ñuy taxaw di wax waxi kolosaar lii rek moo fa nekkoon. lii nag dañ ciy jóge ci lan la ñuy dem ci assemblée nationale boo xam ne xaar leen tuuti di ngeen gis beneen xaar kanamu assemblée nationale mu doon assemblée nationale bi nga xam ni ñuy représenter askan wi dañuy nekk au niveau dañuy nekk à la hauteur dañuy nekk ñoo xamante ni nii lu mu bon di nga yëg ni ñii war nañu assister ci assemblée nationale bi ngir ñoom ñu mel nii lañ fa soxla. lii incha allahu rabbi kenn mënul tere moo am parce que rupture ci lañ nekk te ñëpp gis nañu ni ba ñu ko wootee rek yamuñu ci mais dañ ko commencé doxal ngir ànd tabax réew mi. jërëjëf son excellence président Bassirou Diomaye Faye jërëjëf premier ministre Ousmane Sonko waaye képp ki patriote bi taxawoon ba tax tey ñu agsi fii tey yeeyoo nga cant ak ngërëm fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla booy defal ba beneen yoon incha allah.